dara laa la dul ñaan doo nituk dara ba ñu fi jëlee Abdoulaye Wade dañoo yaakaar ne boo dikkee di nga saafara Abdoulaye Wade tëj nañu ko téeméer fukk ak juróom-ñaar tëj nañu ko ba sonn te teewul mu nekk président de la république li yàlla tudd ci nit ki kenn mënu koo faj boo toogoon yàlla tudd ni di nga nekk président danga koy nekk waaye yow de jëroo dara ñëpp a réccu luñ la doon fale ñëpp a réccu luñ doon fale ñuy wax ay xale lañu ñuy geer ay xale lañu nun mag ñi sonn nañu ndox dund bi seer na ceeb seer na dëwlin seer na suukar seer na saabu seer na tout seer na poti tomate boo daan jënde 1000 francs tey 2000 francs nga koy jënde 5000 francs mënatul a dem marché man dematuma marché waaye 200 francs laa daan yóbbu marché ca jamonoy Senghor indépendance fi la ma fekk booba maa ngi war a am 2 fukki at man mi wax ak yow maa ngi sama juróom-ñetti fukki at mën a ñi fi jaar ñëpp yaa ci gën a bon baaxoo te musuloo baax te doo baax mukk yow Macky Sall nit day am yërmande am xolub jullit amoo ci dara nga ci amul xale bu mu doon na ko leer ni duutu am na ñoo xam ne salaire 50 000 francs yi ñuy wax sax amuñu ko loolu tax marché ambulant yi bari ak bitigi jàmbur yi ñuy toj di yóbbu seen xaalis kanti ngi jàmbur yi ñuy déqati di yóbbu seeni xaalis barki démb dong lañ dem Sandaga ni tàllal seen boyetu kondaa yi ñu daan réserver seeni 200 francs ak i ñeent fukk ñooñu amuñuy salaire Macky Sall moo bokk jox ñépp salaire waaye waroo mën a boole ñépp nag di xeex ak ñoom Sénégal ay jullita fi ne ak i chrétien waa kër Esa waa kër Seydina Muhammad dong ñoo fi nekk bokkoo ci fenn nag yow boolewuma la ca de man duma seede ne fenn nga bokk ndax foofu bokkoon tey am xolub yërmande doomu aadama yi yërëmoo kenn te doo yërëm kenn ci nii rek ngay dund te ci nii nga fi jóge allahu yàlla buur bi nga xam ne mooy borom lépp mi fiy jële nit ñi na la leer ni la du ñàkk bis bi mu la fiy jëlee mun naa mën ko ñu jël sa bakkan bi rënkal la ko ci suuf nga gisee ak sa borom di nga wéet ak moom ba mel ni yow rek la bind Macky Sall amal yërmande maa ngi ci sama juróom-ñett fukki at kon xam nga ni man duma gune damaa ànd ca Senghor ndax ba ñuy ak indépendance maa ngi fi Senghor nekkagu fi booba Lamine Gueye fi nekkoon ak Senghor da xëccoo ba Ablaye Wade di ñëw nu toog ay at yu baree Ablaye Wade di ñëw ba Ablaye Wade di ñëwee xam ni moo mujj yaa ci topp Senghor def na lu rafet jóge fi Abdou Diouf def na lu rafet jóge fi tëj nañu Ablaye Wade lu baree waaye ba mu dikkee li ma lay xamal nag mooy lan danga noon ca Ablaye Wade ñaari mandat du fi am léegi nag yow sa ñaari mandat jeex na dangay wax waxeet wala dangay multiplier nit ñi wala dangay lal ba sañ ci kaw nit ñi di nappaaje yàllaa la dàq nappaaje ngay nappaaje sénégalais yi yàllaa la dàq nappaaje te wallaahi bis boo teree fa moom dina la nappaaje boo tere